بسم الله الذي القرآن نزل من رب الله وأنجر الله نزل أخرين ساندوي يلو مساج قرانيك جسنا نسين لتر جسنا نغوطة يبري وردك يالو نغوطة يبري وردك léegi moo tax ñu ñëwaat fii tey nag ak Serigne Sam Mbaye diyoon nag ñu def TGP ci Seydina Mouhamad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax Serigne Sam Mbaye nag tey suñu TGP dañ koy def ci Seydina Mouhamad. Ok d' accord. Jërëjëf gannaaw ma sant yàlla julli ci rek nuyu leen dalal leen wan leen sama mbég ci yéen te bi ngeen indi tawit ma di ci bëgg lool muy Mouhamad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ci nit ku rëy. Sujet bi nag di boo xam ne bu rat la ndax toujours dañ koy gàmmoo ci waxtaan te cassette yaa ngi yëndeelu fokk nga wax leneen loo xam ne daañu ci mën a jëriñu ñu amee cassette yi ko déglu toujours daañu ci mën a jëriñu. Mouhamad rasulullah sallallahu taala wa sallam mooy teen bi ñu waxtaanee Mouhamad lan la yonent lan mooy yonent lan mooy malaika kan mooy yónni yonent yi ma ta xam la mooy njaal déelu lépp suñu borom tabaraka wa taala mooy yónni yonent yi sa sàkk bindee si it bëggu leen a wacc ci mbëndam suñu borom nag amul du jëf ci cause lii wala di wax illa araa bay wax illa maanaam nangat bi nga def lu ko waral suñu borom féetu na kawam illa cause kenn du ko laaj tax nga def lu nga def ndax bari na ci lool yoo xam ne bu ñu ko waxoon du xacc suñu bopp kon mu bind mbindee si waaye ci coobaram rek wut rek yenn ci xalaatkat yi philosophe yi naan suñu borom bind bi mu bind mbindee si nature ci moom mënu ko bañ a def lu ci jant bi du jant fenkee rek rayon yi maanaam ceeñeer yi am nga xam ne jant bi mënul ñàkk a am ceeñeer comme misaal yi mel noonu bu saxaar nga xam ne safara yi ko di tàkk ba indi saxaar si fokk aju ci walante suñu borom nag bind bi bind dafa aju ci coobareen ñeen yaa ci tam lu waral mu tànn ay jamono bind ñeen ban yàgg muy bind te moom daraam sa suñu loolu itam di ñàkk xam suñu borom nekkul ci temps nekkul ci espace kon ñu gën a nekkul ci jamono nekkul ci bërëb mooy bind bërëb bi mu doon rek te ba mu ko bindee di nan nekk woon bi mu ko bindee ba rafet noonu rek la nekkee soppikuwul kon suñu borom dafa transcendé dafa féete kaw yooyu yëpp nga xam ne soxla ko. Suñu borom nag bu bëggee junti mbindee fii te doom aadama yàpp ak dere dëkk la ak jax mën a dëkk sax malaaka xumlaat di dëkku suñu borom tabaraka wa taala kon war na fàkk lu jaar ci diggante bi ñu nga xamee ne man njëkk ne bu bëggee taal am matt mu dijj bu ñu kosetoon ay matt yoon ne bii teg ko ci matt bu dëgër gu dijj bi du tàkk ñu ñax dem bay pétrol xam ne ñax mi moom mën naa ñangu tàkk-tàkk yi te moom dem na lay tàkkal matt yoon yi kon malaika ak yonent taxaw-taxawaay yooyu. Malaika nekk ko si mu ngi ko jëkk ndax roox rek la te roox bu joxe sa jëmm yoo xam ne yàpp ak garab la day tadd qualité bi ban dootu ko am dootu mel na meloon dootu mën la mënoon dootu gis la gisoon dootu xam la xamoon kon war na am nit ku bokk ci nit ñi danoo fi mën a communiqué ak malaika yi dellu fii di wax ak nit ñi kon bi di njëkk posé question lan mooy yonent lan mooy malaika malaika roohu kese la am na nag roo bu koy dool ba tax malaika dana dee waaye malaika roo la suñu bët yi du ko gis ndax suñu bët yi matériel la ah malaika dina dee dana dee bu ñu essaye dufte bi lépp tay doon du juróom ñaar lu setti mais ñoom ñoom rek ay def juróom ñaar yooyu lawxu mahfuz àjjana safara roox yi arach course yu yooyu nga xam ne bi ñu dee malaika yi boppa dañu dee seen roox ay def comme ñu doom aadama yi seen roox def roox moom
mooy annafu la tamut manam du dé mortel la lebu malaika mu rok yonent comme adama lay doon di ñu doon adama ci zahir ci lepp waye nak suñu borom bind ko bind bo xamne mën na genn ci nité ji daldi rewé ci daldi rejoindre goxi manam omisoy malaika yi mo bu ko waxtu la ton dañ wax ni ñuy jëm ci humanité bi ci nité bi ñu ko ak ni muy nekké ci dal doon ci bu koy def baaw bu la ci jëgë dina mujj tam ba nga xamni dara ko def te do yëg dara lu xew sala allahu akbar waxtu wo xamne ni nga dañ recevoir révélation bi ñu woné né amna différence entre un texte révélé et un texte inspiré alcorane texte révélé la lettre bi ak message bi yëpp ci yalla la jëgë amul lu ñu ci changé wala lu ci wax wala lu ci wañi ñu tax té inspiré nga xamné dafa ñu rek al hadith al qudsi mu mel naka yeren téré yi nga xamné bu dul la ji ko mal na nga xamné dañ ko bind ci gatt yi ci def lu ñu inspiré nga xamné ñu ñent bi moy exprimer ci langam ak ci waxina ko al mu ñew dafa dess wat ak waccam du waje sallallahu alaihi wasallam alquran ni mu wacce mo ne ñaari wacce bu nek bi doon ne ne close bobu nga xamne dafa kawé bu ne kala la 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 ko mo rek ko jidd de bu paré ba dem xam li mu wax lepp ne la bobu ci gëna metti ci man manam prophète bi nga xamne du ñu ay envoyer yenen ci nga xamne seen yoon mu ngi leen ke ñu ñu leen tekki wul ne du ñu wax bindé ci dara waye dañu di indi téré bu dess ñaan ci bëñu yeneen jitt woon lañu waralal lañu jàngalé won sax amna luñ ci wax ak luñ ci defal ko ak luñ ci fatte ak luñ ci yok moom lañu dé salat ñoo ci révélation loolu la dañ gëna day metti trop ko tax sallallahu alayhi wasallam ci tay sene waxtu ci dañu dara metti trop bu waxi ci wacce bu jëgé ñak bi day fatte ko trogaat mu ne benen yoon bi nak da ay timidou ñu ci forme doom adama wax ma wax ju leer ma xam li mu wax xam nga bobu ci réception révélation bi bëgg dañ ci participer dañ ko xol ñop dañ ci participer ak yaram ak ñep la la mu se bo nga xam ni rek ñop bi rek moy dekk lepp bobu yoonte bamu doon mu dal di metti ci ñom lool ndax ñu jëmé ci melaw yi dañ ko ci ñoom malaika dafa dug dafa yari ci nopp bi rek li ci def bu bëgg ak tek ci bëgg dëgg ma mom li ko wala di yeen yeen ci nit ñi ndax do na am ay jafa jafé ak ay difficulté par rapport à sa mission ci ci bu am bari yalla ba gën ko war xam nga ci borom mom ku mu may yalla yalla ci yépp mo ci ëpp cior ëpp ci sikki bo de di ñu la wax yeen ci yalla ñu dan tok ci duay ci yeugal ben xale ci terrasse ci mu dem ba ci ko jox ko gëj wo xamne 220 kilo wala 15 kilo wala 10 xamne ko ci bëgg mu tali ñepp ñu ne doona bu gudde ba nga lawul sédri upp ko mu jox ko ku gudde fa la ku dëgël yaram la dindu ne jirni atak nangam dëgël sax rotul bu gëj ñu ne yahya bu ko rendu zakaria dañ ko siya ba xar ko ñaar mo ñu ñepp sen mission gatt na ñu gëna ñett moy xor ñoom bu dëkk tiir dund ñoo di xor ko ñu yaq ñu ñett mel na yalla daf ñu la xéer ci yow ngir natt la di sét la ngay muñ ak la ngay maté ak la ngay soppé ñoom sallallahu alayhi wasallam ñu ñu ci mom rek mom ak wa kërëm ñi and ak ñu yépp lañ doon fit la ci yo xamné jëgë na dayo jigen gi day taal ko diram ni ñu xop ci fuf wala way ñu fa febrit ak estman ci ndimbet ni sopp ko ci ngay jaar ni di saara di saaga ngay jaamu rawati ne ni nga xamne dañ leen dan lak ci safara sayyidina bilal ne taal nañu safara ba mu wañ ci ba mu wañ ni fukki na jaxanal ma ci dara sayyidu taal bu lu ci sama grace bi ko ne fokku metti na tay ñu naq ci ndox su may non lañ ko rayé mo yaayu ambar ibn yasir yasir pakki nono xamne ñu ñu reuy def nañ lo xamne
di ñu ci al mustadafuna ñu xamne lu ra arab yi ñoom dañu fonk tribu tribu buñ ci doon ko ci bok gañu la ar way fekkeen doxandeen nga wala jamm bu ñu indi jaay ko fi kene dula atté ñoom ñu tax ñu ci dara la metti waaw ñoom ñoom yépp ba nek sallallahu alayhi wasallam ci tambali bi bi nga xamé né wax ak ñoom né seen xër ñu leen di jaamu ci doko ay yalla du dara dañ ko daal xol ci ko day romb ben penc oh xalé lu kër abdul mukarim bango ci asaman lañuy waxé mom waye ba mu tambalé nak xass seen yalla yi di wax ci xew lañ ko ma fété nak nono bi mon ngam dañu bokkon ci tribu bu am doole ci xolaysin tribu bu am doole bi manam presse ay tribu yu bari la mom tribu dum bokkon mu banu hashim ñepp andul won ak mom ndax ke dafa indi lu bes ni kan xamul won bu ndik ñepp bu indi lu bes ni kan xamul won rek parce que ñu ne mpc fok borom dara ci ñu tek mom dañu réagir ñi nga xamné conservateur lañu dañu réagir ñi nga xamné dañu def munafasa manam ñi nga xamné bu mbokk ñom seen tribu dafa dal réaliser ñom naka jek ñaan valeur bi ñen am am nañ lu ko ëpp wala am nañ mel non la nga bu ñen def na yéne mom li mom bi ñan ñi tam dañu dal ñu di dañ dal réaliser ñom naka jek bis bu ñen am nañ yéne te am nañ dañ ñu raw ñoo ñepp ak ñu ñu nga xamné dañu ñen di roox rek dëgg sa yabal ci mom dem bis mo sa bi di jinn abu jahl moy amul ñu xam dal di fa cangum gëlem mo xamne sa bu ka ñu tawri ci ñu ba mu kepp jëm mo dal di ñu tek ko ci digënté ba gi moy su jëd def ci jëgul bopam ñu xaq kay ñu re ba jaxal kon tan ba fatima ben xalel bu ndaw bu am fukiyat ak ben yo ñent ñu tabi ko sanni xass leen nak ba ñu rap sa agal leen ñu toy lolu yëm ñu ci dem nañ ba nga xamne dañu leen ak genn dëkk ba ñu bu leen ci ben xur bu nek fa la ci alba kenn du wax ak ñoom kenn du jaayal te ñoom ke bi kenn du ñoom jaay ñoom lu jaay kenn du ko jënd kenn du ñoom jaay dara ñu lat nek fofu ba nek xodu garab yi nga xif ci digante boobu la sayyidatu khadija gaañu abou talib ba nga ñu dem ba nga xam ne benn waay génn na di saw ci guddi ci lëndëm gi te ko mu ne car rek jëg ne saw ne am na lu koy dal woo mu la ma ko mu nekk der bu fa der boobu saxas ko ba mu set mu lax ko xooj ko ba mu tooy mu lakk ko safara li ko lekk yagul nonu te du continuer waaw xam nga humanité ci bopam dafa évoluer te ñu ki dafa dajé bi humanité te lo ci enfance ñu ñu ñoo te lo ci adolescence ñu ñoo ci âge mûr moy l'islam correspond ak l'enseignement supérieur la nga xamné légui bind na histoire ñu plaire na ñu am nañu xel am nañu ay pexé moy nak diiné go xamné bindu doom adama du ko dépasser mukk ba da sal taxaw prévoir nañ ci lepp nga xamné sauf ci profil mo doon bindé prévoir nañ ci lepp ba ba adina tukki wa ko fekkante na lepp mom ndax mom da na fay miracle mom Seydina Mohamed waaw miracle mom lu fekk rek tax bu mo xat way miracle lu bata waxtane la mohammed sallallahu alaihi wasallam da def ay miracle dan ci yonati bind kat yi yonati borom xam xam yi ñu yaddi ne mohammed musul def ben miracle lu dul alquran te nangu lañu ndir miracle nangu lañu miracle ndax nangu lañ ko wara ñolal ci te borom wax ko ci alquran lan mo tax kon ñu bëgg xalaat ne mohammed musul ko def jeex miracle dimbal la lu fu borom di dimbal yonent bi ñu jëlni mu mel ne sa kasse le bu ñu rafet def ci sa kasse ci lepp jox ko ci do wolu mom lay wone ci mu'jizatuhum ka qawlihi wa bar sadaqa hadha al-'abd fi kulli khabar
miracle bi def na ndax day and ak tahaji man di wax difi ku ko man na def wala ne di ci yalla li ken man ko fenn du ko mala def itam ken du ko mala def day and ak kon difi te itam ganna miracle bi ci koy indi daf koy gëntal bu wax daf koy jëfé te day doon nit ko xamne raw kay lay doon and ak nak mu indi miracle bobu waye dañu ne miracle amna yonent bo xamne bu ko indi wut aaju wuñ ko waye xam nga nit ñoy tax ñu ay ndax amna ñoo xam di gëm dul miracle fakk nga def lu ke ban lu wone yalla la yoni moy ci la ci bëgg ñu président ko yoni la la wal lu tax xam nga ko ko yoni waye ñu ci misal nek ni di ñew kan ko ci nek ni man dañ memory sana alquran manam waqtu alquran da la ñu ko nek ko ki na la xolal ijaza di ki jangal ci ñu ñepp xam ko xam ko fa jëgum bindal ijaza wala ñu waxtu alquran mu ngi ni dara gis ko lamb ko xala ko xol ko ci bëpp mu ñu wër ki ci def na ko indi ci pro mu ñu man no seulement ko waxtu alquran la ma wali la borom karama la nga ne ko lu mako tekkal mu dal di sak dañ mu neewon fi mu def ko or yet yi mu def ko jaan ñu la lool la nga ne waaw ñoo yettal bi ñepp def nañu pro yow ana su pro mu ne la man wal qawtu alquran ni indi kanu bi ma tarib ba ag ku ci dara wër le ñet ñoo ci tan parce que kemm na fat ijaza jam man na neex laar def ko man ko imi to ci ci def itam man na sak na jabar nga ci man la wëré mo ma ji mu def ko to man ci mo ni ci tak ci ñam ma nek non la mer bo tax ni aaju wo wul pro lu dul lepp ñeena ci xamne ñu ñoo gën ñu ci pro bu ndé ci manam comme miracle do wax amna ci wala ñu ñu xamné ci biir lañu influence occident wala seen xalaat bënd lool ñu dindi yoon ci miracle indi ay lañu xamné dara do ci tan ko di wax naan ko la sama dañu xoti woon gëm bi xol bi ñu xar ko dindi ci li ñu ko sañ ko halima sa'diya ñu ko doxal mu diko nampal mom ci mom la lolu xewé ben bis ci warra ñu dem ci gëna ko ci mom benen morano waji xalé bi jotti jotti dal di daw ak xexam daw leen daw leen ci muhammad sa mbokum ko ci ma wala ñaari goor japp nañ ko teul ko di nga xoti dënd bi wala nga lay rax la xéne bi ci leen bi biiram bi ak dënd bi ñu dal di daw dik sak mo tok lolu fi xawla taqatu ci suuf ba mu ila tasra dal lolu tok kalm mu dal di ñu ko wax xam ni mu ñu man dal di ñu sam ba yag so mbokk ma nga xale la nek fi ma seen ñaari forme yu wax yi naaw di ñew ma defé na ñaari picci mar nañu duñ ma joggé ñu dal di wacc ñu ñu joxé ba dug ma kan ci mo tax ci nek ñu ko wa mom la ci ak ci terel na ci kaw doñ ni xati fi japp sama xol xar ko gën ci ñu sal ko fari ñu ne halima dal di tip ne xeyna dara man ko fe dal wala ay jinné yu doon lako ci yaayam ci bindu kat yi ñu ne waxon nañu ben yoon bu ko xalima ñu buwon ak beneen yoon te ñaari yoon rek la ko xalima ñu bu kon bi li ñu wax mënu la nekk mënu la nekk parce que ci ñoom ñu ko gisé ne yow mu fakk ta ka xoti de ñu nit xar xolam or xamuñu ne sembal rek la sembal gis nga li ñu wax réalité réalité dafa am juroomi degré li am la mais nan la amé juroomi degré yo xam bu ci nekk nangu na ñu am la dañu al-wujud al-hissi al-wujud al-khayali al-wujud al-ma'nawi al-wujud al-shabahi ak al-wujud al-haqiqi juroom réalité yow bu ñu net lool nga jox ko ci ben réalité ci jëw yow do wëddu wo moy al-wujud al-hissi moy yi nga yëpp yow nga yëpp ko yow do ta keneen ñu ko ben nga gis ko wala nga dégg ko wala nga gis ko té loolu ñu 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 réalité bo xamné ci yeb yeb nit ki la mu am
ñi nga xamné pour ñoom dé maana rek la amul jëmm kenn du ko kërëb dik de ko rendi dañu wone ni do bi nga xamné lu abatul ni do nako lu ñu rendi la rek lu ñu ñëwal ko ko moy ñu ñu al wujud al hissi ya sabbi shabahi al wujud al khayali moy image da xol lo xam ba nopi je delo ci image bi la ñew diko xol ñu ko falla do sëñu mu naan mu mel na mangi jàng ñu ñent yalla yunus di ñu gënne ci biiru jëm bi ba nek ci doon djigu man na djé sax ci diko keral ba mu wër ba djok mu ngi fal abaye bu wert di tagg sul borom montagne ak xour yi diko tontu sun borom nan ko labbe ko yayi ni lolou dam adé ak diyal ci sala sunu ay timir ti ak la waye xam bu ko xam bu mel def ko fekk won motax mu nek am ni dafa mel nak man kok moy al wujudu al khayali ni nga xamne mom lañu xotti bi yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ba dindi li ñu toor dañu wone rek ne amul ci xolam gara lo xamne cycle luy ñu dox digënté ak yalla wala luy dox digënté ak nit ñi ba mu am melo wax la ni dina dank mëna fikki wala dara lu mëna doon ñu wone li ko non non waaw continue encore di wax naan xarna wër yi waaw xarna wër ñu dool wuduru hissina comme ni waxe won ne won nañ ma adjere ci nir bi kacce nañ mën ko di ne mom gis nako deug ci xew war yi ñepp gis nañu dama xal ko and fa xale iqtarabati as-saatu wa shaqa al-qamar wa in yara wa tin udu wa yaqulu sahru mustaqbal wa kadhalika kama ila fi al-quran min ko waxe bokk ci siyaq bi ñu wone ne amon na ñu gëna sukkari gufte ñu ci def ñu dul na mënu la nek rek li wax te mënu la nek nañ koy ciéré ñom wala mo nekul bokkul dañu xamul bokk rek la mo nek ñu ñepp nek na ak li wax ne bu daan am na jamono wax ne da ngay dox niir ni diko keral mais nak li gis ne urgence yarante yi balañu leen yoni dañ leen di tamal sun borom wone leen ni ko xej ci man ngeen te yeb na leen te dana leen sax ni ko wose ngeen nit ni bu ko defee nit ni tam ñu gis yow xam na ci nit ko nit ko man bu ëllëgé ci sibir bu wote leen ñu ne ah man la nek wax ci rag li ngi tuddé urgence li ngi ko tuddé moy yoyu le kon miracle ni dul yoyu danako def ko la def ndax la ndax ñu doon fatiko ci ay baramu tarikh ko ñu reul te dafa am te ñoom ñu yaddi togam am jinni ak seen xel ni mënu ñu ko comprendre ñu ne amul du dara du ko xam lolu du xam xam du nga du xel mom ndox mi ñu fa tafi baram ñu dem dañu maron top waaw li ko nak rek ko ci praal lu melne ñam wu tuti laal ci lek na la lek lu mbolo lek ba sour dem lenen mbolo ñu lek ba sour tamu tol nam tol ñam nak non tek mbuur ñu tek teye ko ci ay baram ñu naan di naan lo xamne manam fukki mbu sax mo lo dem mandi ñu naan ba gogu ko dem o ci fa ndox mo dem ñu bari ñu non ñu bari ba ndox daan dox niir li ko tim ñu andal lu ko wan gis di pour muy dox ni di ko dem wax la urhas avant ni bi avant ni ko ñëw ni la du temps bu nek li nga xamne urhas moy day attirer attention ni ci nit ki la muy doon yu xamne day nek un grand homme lolu rek lay tekkil mais ci andalon muy ci ajir bu nga xamne mom la fayit na khadija boba tak bu ko daf ko dafa nuyo won serviceam pour mu and ko ko ñu jaay sham manam sir ñu jaay ñu dem nak koku remarqué na lolu ci mom ñu bu ñu dox waye di ci ajir ci gis nga ci yi nga xamne ba tay ñu war na lañu ñu ne waaw lutax bi nga xamne ne gadda ay da makka jëm madina bi nga xamne ne gitt na madina ta tok mok abou bakr te yahud ba ñepp ko seen wa madina faq di leen ka xali ci bi ñu ci faq mu ñaar ñoo xamne sere wu ci age xamne wu ku ci ñu gis abou bakr jop fat ranam diko mural yonentou bi ci jant bi ñu wa bu fekkonté né xana ñu ñu daf koy ñëw kon Abou Bakar diko ñu dama xamu ñu loolu du tout temps dama bëgg rek la won du xam indi biira di ci bari wa ko mëna mom bu ko jullit gis fonké xana kon mom ñi nga xam nek ñom jullit ñom daawu fonko duñu fonké na Muhammad
dawon ko manam fonk nañ ko ñett nañ ko yebuñu ko sax da fekk na limu indi lañu reuy rus wati li fet man ñe kon dem ci lola ndax dama waxe ñu fek xassadu won seen yalla yi lañ ko lawon lu ñu ñett ku melni Abu Lahab nga xamne baye la ci mom mom bañal bimu ko bañoon jëm ko lebb sax salaam sama daf dal wër fepp fu bari mbolo rek mo dem fa di woté di len xamal l'islam daf koy top ci marché fu mu jaar deud fu top ci ñu wattu leena deug wattu leena waji bu leen deug li ñu wax mukk ko ci deug da nga sanko do nga nangam kat la di wax deug wax wax di yaq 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 rek deuk ci yaq do mom ñaari doom yi ñu tax sax ñu jigen ñaari doom ta ko neul mu ne fasé ni doom Muhammad yi ñu fasé do umu jëmul jafam mom ñom ñu tax sar tabat ya da wacc umu jëmul dañu gi du bañoon yonent bi ci ñu ko wax dafa daan fat ay deg di tek ci yoon yi ñu jaar bu gudde fu deg yi jëm ko benn bis dafa gi mom poetess la won ko dafa gi ñoon fat benn deg murum ñu nekk ci gi ñoon gi la koy door ak mo yonent bi ngi tok ak Abu Bakr waxu ba ak ci gisuko te mu ngi tok wala bu ko ala faaji ko ko ñu ko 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 yalla wal bari ko bi ñu dem naan mako fekkon ci ci gënë ñam gi lay dal ma bu bëgg ni ay commencé di woon ko saga di nga daal ko wax Muhammad ni zannam moy xam nga Muhammad moy ku ñu sant lool ñam mu zannam moy ku ñu ngañ lool lool dama dal ci te ñam waaw kon dal ñom même ñi nga xamné gëmu ñu woon diiné ji wala gëmu diiné ji da nañ ko fonk li na croix da nañ fonk ci Muhammad waaw ndax riwaya bu grandeur am gis nga lo gis rek day tambali di dem di dem ba ag fo xamné bi nga ko fogol xam nga ñi nga xamné ande dañu mom gëm ko makka la ñu gëmo ñu wofu do xalé ñu yoy ñoom jëk gëm te yarante bi ñu ñoo ñoo leen jëk gëm parce que ñi nga xamné am nañu alal ak banexu aduna bi ak fu kërëbe yoy moy tax di ñu ko topé lu ñu gëna ba nga xamné dëgg ci sañu du mëna tan ci dara amatu tax bo xépp la ko def waye ñu dem ba wa medina seen bop yëk yarante bi ba gëm ko ba mu tassaro fa bo xépp la ko def waye ñu dem ba wa medina seen bop yek yarante bi ba gën ko ba mu tassaro fa yi fi ba tay ci film ñu amon yow di nono on ko law xol dëngu di ko xal fu ñu tollu bu ñu ñëw nak ñu nak am itam ay nafiq ñu xamne da nga bëgg yaq diina bi ñu nekk tok yow ci lu ñu xam ci secret bi ñu doon wax leen ko ñu xexé xexé yo xamne pour jëba yaq diina bi ak waxtu yu nekk ci menace bu nekk rek ñu ngi xexé yo xamne da yaq diina bi waye ko nit gnaaw fi borom dindi ni len dañuy dem yalla digen ko xal ni sey ba nit ni yahud ni genn len dafa guddu te temps du limité waye bi nga xamné yahud yeb di legi dem nañu ci def dañu mok ni ci bari wañu dañu teew yahud ni nafaqi am batay waye nak amatu ci solo amatu ci solo waye nak mu seen ni mu fofu xam nga salal ci ci def dafa yéne ni ci mbolam bor aduna yeb ci xam boba ci gënë wo ci l'islam bi ngi gënë itam Abu Bakr dafa sopp xey renal da sa pokk ni xare ci gënë mok bu dugal l'islam gënë xam nga xexu l'islam yépp dafa auto défense la c'est un peu bon ñu amul fa lan ko ci sa manam kon bagar ak yoy waaw nga xamni bo fakkane waaw bu ñu xamé ne kon ci Abu Bakr yagu fi nonu sa ñu fi gënë ci dawo ñu yagal ci torop ñu gënë ñëm étranger nga xamné am nañu xam gu leer moy sahara bo kong bobu xamni amul dara jigeul ben centre culturel wala centre commercial wala centre civilisation wala dara dok ci bop de ñepp dok leer ñu di ay nit yo xamni ñu sauvage du dund dund bu gawar ñepp forme fa ay jëmul xam nga ñoo man ñepp ci plan wu guerre
réussite réussite boo xam ne kenn est ce que mu loolu ba léegi occidenté gi yëpp loolu moo leen jaaxal. Kon daal li nga defee nii sëriñ si di am ay muxalib yoon formé ni moom formé noonu ay nit noonu. Exactement si wet gu nekk. Comme ni nga waxee ne suñu doon daf ko préparé si wet gu nekk. Ba nga xam ne dafay mate wet gu nekk. Léegi ku wax Khalid Ibn Walid. Kenn mosul gis ku mel ne moom ci xam guerre Napoléon aju ko fii. Omar Ibn Aas. Kenn jëfee ko. Saad Ibn Abi Waqqas kenn mi jëfee ko. Ci guerre. Ci guerre xam guerre xam plan. Ak conseil yi ñu def. Anti l'islam bi nga xam ne moom la l'islam moom la fi bàyyi. Benn lañ ko xawoon mën mën a gàngalanteel mën a comparer muy Mongol yi. Te Mongol yi après l'islam lañ ko def. Te de cette presque trace jeex na. Tandis que nag grandeur Mohamed Salah la sama moo di. Empire bi semblé ci frontière Inde. Ba dem ba Europe dugg Europe ba ñëw Afrique. Te ba léegi. Xëy na Espagne ñoo wëlbati ko nekkati ñu julli. Dégg nga dem réagir ba génn ci Cam waaye ba léegi trace yaa nga fa. À sa maanaam justice yi julli ko nga fa. Mu nekk empire boo xam ne ba léegi day gën a dund mu fekk ay réew yoo xam ne jotuñu ñu leen gën mu boole leen. Fekk ay réew yoo xam ne amuñu woon lang wala beneen lang lañ amoon mu jox leen lang arab ba mu nekk seen lang boole leen. Mu fekk ay nit yoo xam ne amuñu woon benn culture ndax arab yi amuñu woon dund. Ñu ngi ko jëlee ci pertin yi. Ci la jëlee dimbali ni Mohamed Salah Alioune ci jamono ñu si nekkee ñu bokkaloon jamono te ñu màq as def comme Abou Soufiane ak yooyu. Ay bu ñu seetee ñu si mënoon a bind ay fukki nit ak yooyu jëlee ci mënoon bind. Mais Mohamed tax yëpp jubal yëpp dafa dem jubal yëpp nga xam ne kenn xamul xeer ba ci réew yi àdduna yëpp ñu bind ko ci arab. Kenn nit kooku moo ko waral. Kenn nit kooku xam-xam yi tam bu ñu ko seetee. Liñ ci def wàllam benn nit bu contribuer lu toll noonu amul. Affaire xam-xamu grec yi ñoom ñoo ko toxal. Indi ko ci arab yi bi ñu conquérir Europe Espagne ak yooyu. Ci la ko tubaab yi jëlee. Affaire philosophie ay Rose Ahmadou Toumbi ak yu sell Gazali Abdou Toufayel et cetera et cetera. Léegi ñu xal biir moo créé sociologie. Xam-xam yu bare ci ñoom ji ñoo xam ne Mohamed Salah Alioune moo leen formé ñoo ko indi ci adduna bi ñoo développé ko. Astrologie dara ñu xamoon nañ ko waaye Europe yi xamuñu ci woon dara grâce aux Arabes que ñoo dem ba xam ci loo xam ne lii dem nañ ba développé ko léegi ba mu ba for ci trop fort. Maamoun moo tabaxoon Darul Hikma ñoo le grand bi lépp ñu xam-xam ci yeneen réew yi développé ko nag ñoom ba yokk ci ci jamono Rachid boobu. Montre di ko Rachid yónnee Charlemagne. Di ko tubaab yi xoolee dañoo daw. Ndax dafa ne am njabar la wala machine bi tàkk seen kaw pour ñu ñëw moom leen la. Ba tellement daf leen rawal buusal yi xëy na suñu waaye suñu dëkk si waaye arab yi ko dëgg. Ñu wax alquran mooy premier livre coran. Waaw ndax arab yi am na ñeent ci yéen. Waaye am na téere yi si def. Alquran. Mooy téere bi gën a yéene ci adduna mën nañ ne téere bu authentique boo xam ne nañ ko bindee woon la mel alquran rek la bu am junni at ak ñeent téeméer bu leneen bu beneen téere ci kaw suuf ay odyssée ak beneen chargement de gestion ak yooyu yëpp Omar yi nit yooyu yëpp lu changé change lu bari dugg na ci bari génn ci alquran rek et cetera. Alquran tuuba dafa mooy jur ñu di ko risqué di ko dégg. Ndax arab yi xamu ñu woon bind dégg nga oral la ñu xamoon. Parce que alquran bi mu ñëwee dafa ñoo xam ne am na ci jigéen yoo xam ne xootaay boo xam ne ak yëpp doo yëpp goo xam ne dañuy dégg ñu di ko jàng nga di ko déglu ci ñu koy gën a mën a kii bu fekkente ne dañ koy diir. Am na ci mag ñi si nekkoon xam ne seen waqaf ñaari waqaf la ñu def ba nga xam ne ñoom dañ koy diir ak nga xam ne dañuy ñëwoon ci ñu di ko diir ñu di ko déglu. Moo tax Mohamed Salah Alioune bu daan tar alquran jàng ko dégg rek ñëw tuub. Jean Jacques Rousseau wax na ne bari na ko jur Mohamed te bu toogoon di jàng alquran doo def lu dul tuub. Xam nga loolu day wax. La Martin. Waaw La Martin même lu wax moom du moom tubaar kala day wax jullit yi sax daanaka ak si kii waaw. Dégg nga. Alors jàng arab ci boppam daf ma ne suñu doon wax ko préparé pour exprimer les sentiments religieux. Dañu fat texte boo xam ne dañ ko bind ci arab dañuy texte diine nga traduire ko ki koy lire
ci langue bobu ko traduire di ci am di ci yeb yeb bi nga xamne ci lire arab bi ni ko xawma sun do mako préparer en langue parce que momo sallallahu alayhi wasallam alquran arab la ñu doon wala alquran di wo barke mo may ñu langue ñoy ci am la kon alquran bi nga xamne ne day wacc ci constance yi dañu wacc dima waxon ne oral nek nek ci borom day net ñu ñent bi mel nak bo togo nak saxari ngeen ci xataal bi dafa li tuba wax o koy da latar ngeen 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 di jaaru ngeen di waxtaan ni di deug ngeen lentement non diko net ni ngir ñent yi ak ni xewol ngir di diko dalal di defal xolam diko bañi xal ni sa da ci di ñu di tekku gëddu di di woro ndugal yi nek ci kanam di xop ñu xamne ñoo def def ñaaw yi ak ñu sagal ni ni sa di ñu di wax ngi ci bu nit yeen ak xiyam ni sa do ñu xamne valeur littéraire texte bi rek day dey ci man li xamne nak mën la waxon ci ndal ben bu ne bu wacc ni ñu di fa ci yeen ci ñu ko dekkol bo sété sa aw xamne dafa wacc makki ñu gatt lay doon ndax te yeen bi dina sol lool bu aw bi guddé bi nga xamne ne tam na ko tam ba nga xamne dana war ci jëlëri bi aw aw di wacc te nit ñi ko yëf ñu xam aw ñu wacc ni do nga gis aw di bund wacc te seen di ko saaru aw yi nga xamne mo traité affaire bor yi ci saaru bakkar ci yëtu xew bi dafa gudd gudd go xamne dawor bi nga xamne ne jëgé ne sax Madina jëm makka tawar qaswa gëlé na mu doog bo sooru ci taw ba ci danaka li ci dëgg bari ci jàngale bobu la wacc ci nit ñi di ko nga xamne ñu ci nga xamne ne bu wacc bu waré ci ko gëlëm bi duko attal bu gaawul ñu rek tanki day dam kon am dafay lu doy waaté nit ki lu dara sax xol bu jang alquran bi deku ñu ci lu mëna ci wala xam ba mo do wax nañu ba rek deku sayyidna muhammad mom ngeen nañ ko mëna muñ doon sayyidna muhammad mu ngeen mom mu ngi doon adama addu ba la mum xif du yak ba nga defé ci du dem adu ba la tok loolu jabalu yag kon du tay ci ci kër ni mu jëfandiko tangrama ak ndox ñu ma ci yango boole ñaari boisson mukk lam japp rek comme boisson ndox comme boisson wala ngir comme boisson nga boole ko du ko naan du boole mukk ñaari yoon ni ñu wax ndawal ak yow rendu ak yow mom ñaar ñam ko bari iske ñu ci rag ci ndum ci ndum ñu ran tebbu fu yow la dal tebb benn bi sey bu na aisha xamne ki di espèce jallo tay bu nga xamne mom la ban sol def ko won benn lan rek tebb benn bi sey bu na aisha lan ko ñaar bu ngi ko dafa mer dal koy dindi yam tebb ci ci bu wo do xamne bu joge day marqué ci yaram ni ci ko xamne bu marqué ci yépp ci amul ni nga ko xamne ni mu meul mu ngi wala da na am sago da ko xamne do ko dindé won da ko sago da na gis da ni wa ko ni ko yéel wa kër abdul qalib ni meul na xal bo rëdël do da na dul fay so dob bi japp ci ci bi da nga ko defal ibna umar wa ci jaati nek lo len digal ma ray ko yent bi sa xam mo du mo di ro nek lu mo nek umar man ak mom li ñu aajo wo ci yow yit du li nga bëgg def mu nek waaw li ñu aajo ci mo ne mom nañ ko digal mo rafet fayu ñu nga digal mo rafet fayu ñu wal ba ci jossu bu nek yow sa bar bi ñu du wara gëna la fay ëllëg ñu jëru ba du sago lolu amone certificatité du jaxal ni sulhul hudaybiya yentou rahma dafa jott du yag mu gënt xam nga buñu dégué makka ñu madina buñu ci ranké ndax nonu ñuko ba paré jëw ji depp wu lepp ci nisa ci ñu santé ba du wal lu tam ak ci dañu waaw ñu ci bro di soda ay sa ñu ko xam sa lay sen buñu gënté nek loju dem makka ba dem wër kaaba ñu taxé kaaba ali jappale loju la ali fele dalu wacc ni nga xamé lo wacc ni dem bay jëgë makka jé jaaka do fene bu turu wa makka yëlé arkilé
tere xamna du mukk ci sunu dëkk bi mal da nga ñu commencé di yéne ay ndaw di yéne ay ndaw ci tam gatt di yéne seydou mu amru ñu dem ba di waxtaan di jalago ba jàkko ci si nga benn fàtt ren ji na nga dellu te dugg makka bokk na ci bi nga xam ne ñu ngi tàmbali bind bi mohammed salaa alai salam ne ko bindal ne lii mooy li nga xam ne mooy convention xeylu ak mohammad ibne abdullah bi mu ne bismillahi rahmaan rahim sidnaa li yow doon bind ma ne ko man rahmaan rahim xaw ma boobu farmi parce que gis ne ko allahuma daal di far mu ne ko ñoon bindal lii mooy mohammad rasulullahi li mu d' accord ak mu ne ko dée man la nga woon rasulullah yonent yàlla nga kon du ma xeex ak yow dama bind sëtre ak sëtre baay mohammad ibne abdullahi wax naa ne léegi da ngeen di dellu ren di ngeen di màkk bu dee ñëw ngir di ñëw di ngeen indi benn gànnaay di di jaay si di nekk ci ndaram daan jël ñu màkk ñetti fan nga tilim si ba tey ngir dem léegi ñi nga xam ne dañuy dawal ci ñun di dikk ci yow di tuub ku ñëwee ci da nga koy dàq nga bokk ci li nga d' accord waaye ñun ku nga xam ne kii dafa jógee ci yow ñun ci ñun dañ koy jàng d' accord bi nga xam ne daal terme yi doy waar daal benn liggéey bi si gën a njëkk a nekk mooy digga digg màkka dañu wax ñu ko. ñoom ñëpp dañu bëgg a jaax na ñu naqar leen metti Omar. bi ko Abou Bakar waaw ma ne ndax du ñëw ci noonu ci dëgg. ndax du ñëw ci caaxaan la ñëpp. xataat lu tax nag ñu ñu seetalee foofu di seetalee seen bopp kaw. mu ne ko seede naa ne ci biir yàlla ko yónni. def na kon seede naa ne yàlla ko yónni amul satisfaction mu bëri ci yoon. wax waaw est ce que ñu ndax yow di ngeen noonu ci dëgg. waaw mu ne ko ndax du ñoom noonu ci caaxaan. lu tax ñu nangu ñu si ngeen te ñoom di ñu yoo xam ne ëpp na ay ñax maanaam daal dañoo sóoteel daal yëkkati seen bopp. mu ne ko Omar bu yàlla ak yonentam décidee naa amuloo droit wu opposé ci. ci ne Omar yëpp day lox ci yëpp di lox. sab ci ñaqu sab nee na boo ba léegi fu ma toll. damay gën a yokk samay julli samay sarax samay koor nga suñu doon baal na loolu. ñu daal di arrêté bi ñëpp amatuñ kenn ku xelam ñu si moom jaaxle nañu. yéen ko gisoon ak sama daal ñu ne raw leen seen xet yi. waaye ñu ne loolu waxu ko. mu répété loolu waxu ko mu daal di raw moom. ñu soog a gaaw précipité xale bi ñu jëm nag saar u ñàkk rek la fa tey jëm nekk rek la ma tax a dem nga dikkuma tey xale wax nga wane ni nag kon que bu am solo ngi nii. saa bi nga waaw kon que bu seeti ñun bëggoon nañu Omar Aïdji dugg nañu Maka teel a nañ ñu. kon ñun koroog bi ñu tabax si. ñu tabax si foofu ci dugg nañu Maka tabax si. dañ doon ñoom ñu ci naan dañ doon Omar Aïdji rek. ah ñu Omar Aïdji rek. waaw dañ doon Omar Aïdji. dégg nga léegi ñun fan la kon que bi nag xamuñu ne. boole nañ ci ne fukki at trêve lay doon kenn du xeex. waaw xamuñu ne fukki at yooyu gannaaw ñoom waa Maka ñoo daan dajale prix bi yëpp. ak léegi di dajale mbooloo yi di jeex di bàyyi ci kaw moom itam léegi loolu amatul. daañu am léegi possibilité mën a dégg nga def extension seen diine mën koo jël fu nekk. ndax ñoom pour ñoom dañu kapati la. waaye bu wàcc na ina façon la façon bu bon ñu waaru nag. waaw xëy mu waar nag loolu lii nag li ko waral. yow la victoire xam ñu woon nag loolu victoire bi foofu la féetee. ñaareel bi. dana bi nga xam ne am nañ possibilité léegi yéen na ngeen ne waa Maka ñoom sañoo ñoom dootu ñu dal dootu ñu dal suñu kaw. dootu ñu boole xeetu arabe yeeg xeetu ñu koy fagandiku di dal suñu kaw. dèjà boobu victoire bu bëri doon matal kook. léegi ñu ne ko waaw ñu nga xam ne nag ñun ku ñëw ci ku tudd ñëw ci ñun ñu di ko delloo. ñu ne jógee ñu tudd ñëw ci ñun bu ñu leen delloo yàlla di leen wëcc. ñu xam ne dañoo jógee ci ñun dem ñooñu mooy ñu tudd ñu tuubul ñu ragalul yàlla ñoom ñu nekk suñu biir di la yàqal ñu demal ñoo ko gën ci ñun. seen bi daal di nga seetal la seen bopp mooy certification bi ma la doon wax ne. day gis sore. waaw ndax plus tard il va rentrer dans le plus tard effectivement. c' est ça waaw dañu dem ba donc bu ngeen ñëpp rek ñoom rek lay demee. bu ñu defee li ñu jaaxal ba ñu dund ci dundee nii. di ko laajaat nii. dañuy dem ba. ndax bu gars yi daan ñëw di làqu ci moom. waaw. ma leen delloo ci yéefar ya. waaw nekk na rek tamit. nekk na rek ndax ci saasi. ku ñu Abou Dieng Abou Bassir. si saasi la ñu daal di ñëw doomu kooku doon di def suñu pàcc bi moom yeneen si ko si saasi la ñëw ak jëngam. jëng ak ay traces yar yi ci yaramam. ak gaañu gaañu yi dikk
yéen di sant ko suñu yéen fàttali ba nopp kat ak gaañu faw dañ ko dañuy dem mu ne waaw julli ñu ci yéen damay dellu nii ci yéen ci loxo yéefar yi ñu di ma mbugal di ma defal nii nga xam ne julli laa ñu ne ko demee rek yàlla du la bàyyi. Waaye ni ma ko waxee woon sama bee xat waaye moom ak yéen dañoo nit yi yéefar yi mbaa maa sama fii génn ci ñoom mooy aw ci moom ndax fu ñu toll. Sidna Omar radiallahu anhu bi mu tuuba bëgg loolu ci loolu la doxal ci dafa doon dem bu ko rey am na benn waaye boo xam ne wax samay mu wax dafa dikk ci Madina si jamono nag ku yow ku précipitation la woon da koy jëg ne xee xaj baa ngi Omarul Wahab ci daal ayoo ko fa indi ci ñëwul pour jàmm mu ne mu yàlla nit Mouhamad salaahu alayhi wa sallam foofu ñu ne si jamono nag ànd rek moom tamit te wax nañ ko fagu kii saay saay la. Lal dañu ko mu topp ci ànd moom ak si daw jiitute ci yonente bi ne ko war ñu wax dañu ñëw bandi bi ban la mu ay doo nga ko indi da ko amee wax ñu ak ñu ne ko waaye nooy doo jaay si ji ak ñu ne indi mu ne man daal li ma indi di leen ñu sama doom bi nga xam ne bokk na si ñu leen jàppal ba ko dama bëgg rek jër wax man moo laa koy joxe ma jox ñu xaaj beneen bi sax ñu ko déedéet ñu ne yëkkati dina la yow nga toog ca ndax sama mu kaa bagar yaag bi sàngam ngeen waxtaan fàttali ko ñu rey ci bagar ba nga noonu léegi daal kaw suuf biir suuf ko gën maanaam doo ñu suuf la mais ngay dox ci suuf nga wax ne di ngeen sama doom jigéen nga xam ma doom yi ci laan ko kon danaa dem rey moo xam ne xam naa boo ko rey ñu rey waaye dana ma ko jaral. Kooku ne la man danaa la garantir ba ma nit doo rek ci nag njaboot di ñu manqué dara di ma defal di ñu defal ne ko nga daal ne kon maa ngi dem parce que bii nga wax nga ñu taxaw ni yàcc waa bu mu ne yow daal d' accord d' accord daal yow ñun ñaar ba nga xam ne dama saa jugee rek daal di ñëw yow jiitu ñëw si d' accord kooku ku ñu xam dafa fóor saa yu nag ci jëm ci benn xare dafa xuus ndox yore ñu tooy ñu fi ne ko weer ci daj bi daal di fuwee ne nii fóor ndax ko naa dikk fekk ñu ngi teg fii jeex ji ne ci jeex ji tiim ko ci dox di xaj ci ne ko moom nekk. Ana kan moo ma dox sama diggante woo tey ñu ko yàlla kalt na mën na comme bu dresse yi waa ji nag benn frayeur bi ko muy wax ba jaay si jor bi fala la xamee sax jaay si ji ñu ko waaw yow nag ana ko mën a dox sama diggante mu ne ko kenn mu ne ko jël dañ naa la demal waa ji daal di tuub waa ji daal di tuub yëpp bu nu gàddaay fu guddi jógee Makka dem Madina booba dañu ko bëggoon rey dañu ne woon kenn ku ko rey bane xaa fii bi nga bàyyi fokk ñu rey la waaye bu dee bu nekk biir bu nekk si biiru arab yi ñu fag ko waa ji am doole am kàttan dox ko jaay si mag bi ñu fee tiin ko fu nuy nelawee dóorandoo ko bu ñu bane waa fii bi ñu mën a déclaré guerre équipe bi yëpp waaye dañu ëmmi fa laaj rançon laaj njet ñu jot ko. Man kat man ak Babacar Ababacar doom jël Madina. Waaw dama bàyyi àll yi ñu ci neeg waaw kay ñu ci jëfte boobu la dëgg la d' accord kon yow ay benn bar muy bare sax dañ ko même juif bi wax juif ndaw si jigéen foofu nga xam ne moo ko joxoon poison bi gàtt ba ba nga xam ne gannaaw bi diggante bi rent bi fogasu nit dëkkaan si waaye comme mu nekk seexit ndax seexit ba tey daraje yemal xibaar yi la suñ borom bëggul yonente bu manqué si benn bo mu ñu taxal di ci biiram waaye toujours mu bëgg nekk sew ne dafa toog ba appam jot ñu foon jeex ba mu xam ne ko xajatul wada bi mujjee aju xamal leen ne leen xaw ma danaa daje ci ñun fii gannaaw taw wala déet fekk boobu mooy ñoo tax ñu tuyee ko adik tàggoo bi waaw da ngay wane ne def na xudd boo xam ne wane ne lépp na ko suñ borom seen tool def na ko di leen réeri ci gannaaw mépp di leen jàppe ci li ngeen wane ne tàggoo na daal wane ne kii daw bu bu booba feebaragul. Kon comme ñun rek ay jàngale ndax ay jàngale maanaam enseignement daal amoon na importance loolu wax dëgg yàlla. Waaw enseignement moom doyoon na waar. Waaw enseignement moom doyoon na waar. Mën na mën na. Ndaw la ko ko waal. Ndaw la ko mu def mu sonal la. Kenn ku nekkul yonent ak suma yoon coono. Parce que seen bi doyoon rek dafa bari. Bari lool. Madina nit koo xam ne. Di tàggoo boromam fenn saa wut di mu wut boromam rek mën mu def atam façon yi di réew te benn jëf wala benn jaamu du dox diggante nag beneen jëf wala mu faatal ko. Imaam la joo xam ne mooy jiite ci jàkk ji abadan waxtu wu nekk. Jàngalekat bi la joo xam ne si mu toll ñu jàngale di toog di noppalu. Mais xaw bi ate
le atté bëpp ko fu ñu bëpp yëti mo koy defaté moy tam dulle ñu do waré ko bo xamné fu mu tok mu ngi waré wax na sahaba yi ñu bu ngeen togué lo waré ñu ngeen di mel ci seen xol di tollu ci ngëm bu ngeen ko mëlé won da ngeen add ci dara ji di nuyu ak mala uppu ñu mel ñu ngi ci yeen di nuyu won da lan da ngeen ba add ka lolu bolu def ci boole nek général de guerre plan yo xamné ñakkol wa gannaaw da naka jinnu at buñ ko appliquer ko defal mo ko def sax man na jitté wa nek ci jinnu at sallallahu alayhi wasallam guerre tane nepp duggu ci école guerre amul entraînement wala formateur wala dara ba ci nek mufti bo xamné fu amé problème wala ñaar ñu warante ci mom lañu ñëw mo ñu di ko de partager ka nek borom keur ne ñepp tan yor kërëm matal nepp daf daan jokalé ko wor ba ngeen jot du dox daana wor ba ngeen du dox mukk ci dal def dox mukk taxaw na du julli guddi ba tank ñu neuy dañu la guddi dañu la bëcëk dañu la guddi dañu la bëcëk bo lé xif ak mar ak ciono ak nakar ak problème yu jeex sa bop aduna bëpp nga yëw ko guddi yëpp way responsable yéefe yëpp fu tollu di la saxel ak di yaq li lay def té la nga woor nopp ndax bu la yalla sant nga def ko lam gëna wacc lu tan ni yéene ak dundé fi ko la wax ñu gaddu nako montay yi dara ci sax atri ko ci do la wax kene xar karam bu fepp ku mukk ci li ko def du mer mukk ngir jëm bopp la du mer rek ngir yalla lo xamni ni rek dafa jëm ci wax yalla dafa nan ci man nit yi du mer du jambar ci jambar moy ki nga xamne du mer rek man bopp la bu ci yalla koku mom dawal ñu ko rew dañ lañ ba sori ci yalla wax nañ ci lu sori tay kenn mënul am ci man daf daan waar ci tiiti wala xiyam wala ka non dana dig ba nga xamne bi fi tag ndax wala bu nit ci fu toll bu dal waare boba da bu dugge bandel ak yaw mas'ud moko ndek laaj ci ko waaw ana ci dina bandel bu ci ndek ñu ko laaj wala laaj bo xamne kenn ñu ko laaj ñoro mu laaj ci laaj bu la ñu ñew mu laaj ko wax roman mo ndek mo roman bu ñoo mo na la dundal ba nga juddo ba du nga deewo bu nga ci def lepp am nga fi wax mu ne ko awma da mu ne ko sa tax ni bi sa bi moy sa da awma xariba sa baran bi moy sa xalima awma kayf mo dundé mu ne ko sa cangay bi mu ko ma ci bi dundé mo lepp dem kaddu mu taxañ ko takal ko ko do la xamé mo ngi bokk wala bokk lu nga xamné do xamé bu nek li nga gis lepp dañ koy bind téré la wax na la sa baat ko lu san ak lu kon la insan azna wa qairu fi urqi wal hubbu lahu daftar al kitab wal qahu mansur xamne ci saw ba mo kon ni la wax na ni bobo do war ro ba nga bar sax ba mel ba ngi fi ci digante am na lu wax rek la len ko fi electricity xamne ro ga dañ ko nakko ci mbare safara yu bax ñu ko jëjë ci banu ci mu nek donte banu bi rap la ba ko rek ko fay itam ko ki bu ko sun doon sant lepp ñu ci def ta baxul bu ñu bëggul di jëndé baxul bu kala do mel naka ñoro ñu rap ci bu salto ñu taxan ko sann nako bu ñu ko naaw naan sun doon waaji sagara na ma lañ ko sagara ñu ma sagara waaji ko raxal na ma lañ ko raxal ñu ma raxal ñu tan ñu waaji way xal na ma lañ ko way xal ko ba ñu ko xamne yalla da na ko waré kenn ñu ko dekk ko ma ñu tax sahaba wu ñu leen no xamne ben mi def mëna leen jot ci bax ben mi ñu mëna ragal yalla wala nga am dara ci yalla ba jëgë ko ba jëgë leen bon ba ñu naan sax khubul khawf manam ñu ëhlu tafawx di wax ci ñu ci jamono ñoom ñoom sahaba yi kala ku ci wettu woon fu ci dara ji khubul khawf bobu ñu dañ ko am ak yeneen yo xamne ñu ko ñam ni ngi dañu dafa bari xuma la and ak yalla ci sallallahu alayhi wasallam bu suuf bi mar bi son jaay ci lepp jëndé ko yalla waye
dañ dal dégg lu ñu déggul ndax ñu waan xew ñu diko fekk lepp bindu ñu ko ñun ñoo bindu ñoom lepp ndax ñu leer moo di yow itam soo xam hadithan bi ñu ko daatal bindu jëgoon na fi da am téeméer ak ñaar fukk téeméer ak ñaar fukk ñu soo commencé bindu bindu daal xam nga lu bari leer la circonstance yu bari dafa leen di xamal yu bari yoo xam ne ni xamuñu ko ndax circonstance yëpp ci ñun ko mën ko xam. Waaye ñëwut rek li nga xam ne ci biiro si moom ñëwoon na leen ko ba yéen ci saa su ma ne ashaab yi kenn ñu jiw ci ay jinak tamit su ne saxaaba ñu mel ne biddéew yi yow mi réer tey tukki guddi nañ lay jinnee ku ngeen ci raw rek jub saxaaba yi ku ngeen ci raw rek jub. Lool day wane ne moom Seydina Mahamat dafa bawul ay enseignement yu doy war wax dëgg yàlla. Waaw ku ma def lu ma def la woon maanaam ku ma la torox lu la woon ndax moom fi mu toll nagguk suñ borom gi day teew ci xolam ba du gis dara ci boppam ak su ko suñ borom teg yépp mu xam ko lañu ñeen yëkkati boppam teg ci kaw kenn. dafa leen wax naan la tufadlu ala yunus ibni mata dinañ la fab teg ci kaw wonte yàlla yunus ibni mata yenaan fis bu macce yenante la woon ba cakk li ñuy wax tawriya la jëfandikoo moo di li ngay wax nit ñi dana am fu ñu ko teg fekk li ciy dëgg mooy la nga fas nga waxe ko ñu nag bu leen la fat teg ci kaw yunus te mu gën yunus ba amul benn warante yunus du ma doon la ilaha illa allah subhanahu wa ta'ala waaw waaw boobu mu ngi bëgg a wan ne ne jàng ne ne yunus bi ñu ko soobee ci géej gi ngaagal maanaam jën yi mag yi wan na ko tëdd ca suufu géej gi mu boole lendemaayu guddi gi lendemaayu géej gi lendemaayu biiru jën yi mu ne laa ilaha illa allah subhanahu wa ta'ala innakum tumina zalimin bu bëgg a wan ne suñ borom amul béréb nekkul fenn bu bëgg a wan ne foofu yunus nekkoon fa gën a xóot gën a fuufe dënu la jóge yàlla fam nekkoon moom ci miraaj bi mu rañaanee ba àgg ci xasratul qudus ba fañ ko joxe julli ñu nga ko xam ne dundee mu saadam lu dul moom mu ne foofa gën la jóge yàlla fii yunus nekk dafa bëgg a jàngale ne suñ borom amul place amul fuñ ko mën a fekk ba fuñ ko teg mu indi ci nag ma def ci boppam maanaam soxlaam wane ne dinañ ma fab ka ci kaw yunus maanaam ba ma àggee foofa cobare suñ borooma ak desinam na mu ko neexe waaye nit mën na moom mën na àgg ci maqaamu moomu toll ci fu xóotaayu suuf fu yunus nekkoon waaw su bëgg wane ne lépp gisu yàlla mu ne benn jigéen am doomam di tuuti gaañu mu ne ah man de bu ma ko jooy bu leen sa ndax moom wax njaanu ajoo nga xam ne buti amagul bàkkaar mu ne ko ku la ko wax man de yonente laa bu suñ borom yónni ci mbinde si waaye xam nga fu mu ma jëge de su bëgg rek ñu ñuy bàyyi bépp ak yàlla kenn fa ñaa donc dara rawatina lu ñëwagul rawatina kumpa ndax bàmmeel kenn gëmul ci bàmmeel sa bàmmeel borom ba xam ne dafa sow li mu wax itam ba tey maanaa yu sori laa am xaw ma fu mu ma jëge ëllëg xaw ma àjjana gi ñuy wax daf ma ñun fu ko gën a kaw dañ ñu wax naan ñu jëm kat àjjana daa ñu gis suñ borom daf ma ñu foox ne fu ma toll dama gis suñ borom ndax al maqamul mahmoudu boobu nga xam ne moom la ko suñ borom joxaat et bu ne xaw ma fu mu ma jëme man nekk xaw ma fu ma jëme ci teral ak ci yëkkati ak ci màggal ak ci waaral waaye mu wan nit ñu ne leen nit kenn xamul yooyu mujje kenn xamul na ngay doole kenn xamul fu la yàlla jëme mu jeex naka noonu benn waaye gis na ko yaa xayra xalqillaa yow ki gën ci mbindee fi yàlla mu ne kooku ibrahima tax dina ko wàcc jox ibrahima braak boobu ak bi mu naan bu leen ni maa gën moo faa ndax bu ñu ëffee buske bi ëfu ñaareel bi sama bàmmeel fet ma jóg taxaw danaa seen maa njëkk a jóg danaa seen moo faa mu jàppale ci toori araf xaw ma daf ma njëkk a bekki xaw ma dañ koo fay xam gëm xamoon ci tuuri fiinaa ba muy laaj si mboom naa la gis wala gawaaw wala dañ koo fayee loolu xaw ma lu tax yooyu yëpp teewul bis ba nga xamee ne saxaaba yi dañoo bëgg a xam lu wóor boo ko laajee nag du la réeral mukk ñu ne ko wala waa gën wala Ibrahima ne ku gën rusa wax waaye dañ koo mu ne danaa amoon lu saafé nga amoon lu saafé man maay ki njëkk a ramm di ki njëkk a may ndigal a ramm si phase kubra am na la ko suñ borom benneel di ko tàmbalee ci aadama
ba ci yonent yépp yoma xiyam ci sama fuufu drapeau la ñuy nekk man maay sangub doomu adama yépp yoma xiyam waaye di ko damu maqamul mahmoud moom lañ ko jox aljana aram na ci ku mu doon seen rasulullah sallallahu alayhi wasallam ubbi dugg parce que mu nit koo xam ne suñ borom tabaraka wa taala allahu la yastahyi min alxaqi walakin bëgg na ko fonk na ko rus na ko yëkkati na ko jangal na ko ba mu raw ñëpp day wax ne sallallahu alayhi wa sallam dafa nekk di ne di muy rañaan dafa dem ba àgg ci lu mel ne garab di nga def ñii même mu Sidna Jibril ñu noppalu ñu fekk suñu boobu ñaari tàgg Sidna Jibril toog ci tàgg li mu toog ci tàgg mu ci des arrafrafu laala naa wut si noonu Sidna Jibril xam moom raful sax mu ne booba laa xam ne Jibril dama ëpp xam-xam ndax dafa xam yi yow tamit xawma ko lu tax salaamu sama dafa am ñetti melo ñu yoo xam ne daf ko soppiku ci guddi rañaan bi bi mu nekkee ci adduna bi ci kaw suuf lu mu gis di ko xam Jibril la koy laaj ba mu dem ba ci ñettoo asamaan si ba foofu bi mu ko weesoo lu mu gis ni ko Jibril xamee la koy xamee mu dem ba lu mu gis moo ko gën a xam Jibril mu dem ba Jibril bu avancé tout rek leer ñu lakk ko ndax attanu ko Mohamed dem sallallahu alayhi wa sallam ba àgg fu jëndee masul àgg xanaa moom de kon gën na addunaam yëngalu na jamono si torop sax yonente bi alayhi salatu wasalaam génn addunaam doroon na waat ndax sahaaba yépp dañoo jenn woon seen xel réer ñu ne nag ñu dox Omar mu si gënoon tëmbal dafa doon arrangé nit ñi di coow naan ñu naan Mohamed dee na te Mohamed dafa def la mu Moussa defoon dafa seeti boromam daf ko jox rendez vous am naa yaakaar ñu ne bu dellu see ñu naan dee na daañu dagg seeni tànk ak seeni loxo di wax di coow daal ay wax yu amul maanaa Sidna nit moom toog mu ne tina jóg ndax tiit Sidna bëkkër nekk foon bi mu accès daal di bëtt mbooloo mi tàgg ba suñ ko cëram mu muri kanam ko xool ko daal ne seede naa ci borom ne Fatou gi suñ borom dogal ci moom def nga ko daal di pour Omar ñu ñaan ko wër Omar lank lank Sidna Omar faalewu ko dana dégg ko mu tàmb taxaw foo daal tàmbali wax nit ñi wacc Omar ñu mu ne leen ku doon jaamu Mohamed day Mohamed bi gën a fi ku doon jaamu wàllu nag yàlla moom day bind tagg dee mukk xanaa jàng lu ngoon ci alxuraan moom Mohamed ul Omar Mohamed ul ilaa rasulin tabaqa alayhi qad rusul wa asalu naa tey qabaqa alaykum ala qabikum ila axiri laa di jàng il nekk mañ fi wa inna mañitoo na sunu ilaka wa xaadik ibra bu taxta si noonu ba Omar déggee noonu la tànk yi mu ne di ko téye mu detteelu comme ni Sidna def bis boobu jubit ñi ñu ngi mel na xari naar yi ñu yooyu nga xam ne ci lëndamu wax set ñu dem ba ci suuf garab gisatu ñu rek kenn xamul fu jëm gisuñu ko leen di sàmm ñu ñëpp seen xel tàggoog moom muy fay-fay bu rëy boo xam ne réew na réew goo xam ne ñoom seen bopp amul lenn lu ñuy xalaatati gis nga arab yi ni ñu demee comme Abou Bakar dafa ànd ak xel moom lu ñuy rëy rëy dafa ànd ak xel dafa am benn si gaay arab yi fa ay ko daan wax noonu Abou Bakar moom ndongo la rek fekk yow dangay li tubaab yi bind te doo xàmmee Abou Bakar wax ndongo la ne Omar mi nga gën a naw Abou Bakar rek la gën a naw yaakaar ne Omar la gën a xam Abou Bakar yaakaar ne Mohamed la gën a xam Abou Bakar da ngay seet ne Sidna Omar fu mu jaaxle ci Sidna Abou Bakar lay dem fu mu jaaxle rek ci moom lay dem bu dul yonent bi ci moom ci Abou Bakar rek lay dem gis nga ko selon xobay bi ne boobu gis nga ko ci xew-xew yu bari yoo xam ne ci moom lañ ñëw dana di am ay xalaatam yoo xam ne même ci yonent bi sax sax sa di nga xamee ne xarit nañ dagal ba ba jàpp jaam yi te suñ borom bi leen ci yedd yonent bi saa daf ñu war laajoon laaj nga alin laaj ki Saad ibn Muaz Omar Abou Bakar ñëpp laajoon na leen ñu xalaati Omar mooy li jub moom ci la suñ borom d'accord yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu waxee Omar Abou Bakar Saad daf leen ni leen ay yonent kenn ku ci nekk maanaam ak seeni tempérament ndax kii dafa ne yéefar du mbokk nañ leen raw moom ñëpp dégg nga kii ne lakk nit ci xur yëpp nañ ko dañ a lakk lakk leen kii ne ay mbokk nañ nañ leen nañ leen laaj nañ ñu jotu bu ko defee alal boobu ñu dimbalee ko l'islam xëy na yonent bi sax bi mu wax naan bu fekkoon mugal jëli woon asamaan Omar rek wàcc gi nu lakk Omar rek a ci mucc ndax li mu wax ne nañu leen rey
Aboubakar ni nga xamni mom yalla ko do bok xalat mais lay won djegal laj won alal sun borom dako rufi yedd na won bu metti ni sa bu mo as mom lu wax lak dindex mo dagalun hay lak yalla ko bobo mo lan dagal makki ci xurwi ngir nga tal ko lak len ci motax yalla ko defal xamna Omar rek ci nit ci dindigal ni way waye nga xamni ni dina fi sahaba yi wadul ni daldi jël sen xel ni jël sen xel ñoom sen bop waye ñeneen ñi ci def ñeneen rew yi xam nga yalla ko defal xamna préparé won na batay xax bu ki ñeul manam arme bu wara dem du vent waye manam ñeeru ci xew ñeneen ci sibbi ño xamne dañu leen dal laj afaka ñu lank na afaka yalla ci bi dongal ñom lañ ko laj ño bok wax wax bu ñu tax ci na Abou Bakar am ñaari problème fofu pour ñu ñoo ñu xexal ñom ko di ngeen ci leg di wa afaka jere ko lañ baama joxe xale bi nga xamne ñaar fukk at la am ñu dekk ko jital ci armée bo xamne Omar nga ca de nga ak Abu Ubaidata ak Sa'd ibn Abi Waqqas ko ñepp nga ca ak ñeneen ñu mag ñi lañ koy defé ak Ousmane yoy du problème yo xamné Abou Bakar institutul dafa don rek décider résoudre problème dem xexé ñu wala waye ñoo la duma tek mukk drapeau bu yoonent bi takkol baba Ousmane dal dem xay ñoo yalla jox ko mu am histoire delu ci Abou Bakar nek abim fi am ñu yoonent bi sama dal doxale daf ko doxale ba nga xamné amul dérel wañu ko du yokku mom ñetti at la tok ci khilafa gi wa am ñu tuti wala lu ba ngi tuti wa lu ma tuti ci ñu amul mo fi yagg mom nak mo def li nga mom ni ko yoonent bi khilafa mo farlé ci surtout politique dafa foron ba dewi quoi l'instant manam américain ba mu bindo ñi gëna influence ci aduna tamu def ni mohammed mo numéro 1 ñu ñu ci Omar Sina Omar ci ñu gëna influence ci aduna ci nité xam nga fan mom nga après mohammed sallallahu alayhi wasallam stade ci ngi ci kat parce que yent yalla insa xawma 3e la xawma 4e ay ci doon faré la carne max faré la de nga napoléon ñu ñet faré la waye ci mangi ñu gëj sax waaw inshallah kon na xana ñu ya du dem fofu rek na ñu sa rek ko conclure waaw ñu ko conclure mo di delu wat ci sallallahu alayhi wasallam rek ko am jang leen yi ñu daan nga xamne moy valeur moral doom adama xam nit ku kam rek am nga valeur ko xamne ñak nga ko rek am nga ko la ci jitu mo ragal yalla ragal yalla xam ko ba nopi yaru yaru l'islam yaru l'islam moy am yermande yermane mom li yaronte bi sallallahu alayhi wasallam fonkon li jangale ba tay la wala kep ku yeurem donte ci ci mo worona ngey rek ko sun borom dina la yeurem yeurem nga ni ci kaw suuf ka ci asman manam sun borom yeurem ngeen naka nonu ku tabe la won ay manam daf dan dotti du denc ta te may dafa bok ci tabe dafa bok ci li jeng dundé fi ak xet le te jeng dundé ci sun borom dafa ne al mal mal wal akhla wa ukala wa fuqara wa iyali fa in bakhla fuqara wa ukala ala iyali rabtum dakali wa ubali sun borom neena momum alal ni ko war def ni ko denk rek ni ñak ndabotam lu ñu ma denk alal bi buñ ci newe ba ci ñu ci ñu xamne ñoy sama ko bot da nga leen dugal ko ba faali ci ñu joy nek ñu yalla tabi sallallahu alayhi wasallam bu ñu jangale ñu mënde jangale tabe jangale ni ngay dekké ak sa momu dem adam ak ni ñu mëna doon wattandi ko togn nga la dir ka nga mando bo mando do togn te bu bar lu bar ci ay ndugal yak mando koy indi fo digal yalla leneen la yalla man na balé lu waye yak mando mom ci nga dekkal ngay nor lor lor nga jo xamne digam ci jow jow dara ñu ko bokk na ci gëna bol ci bakkar yi gëna mag ndax day taal day lak sa ay jëf yu baax ak nonu ruy ruy da yaq jëf kenn ñu fa la gis lu bëre ne ruy ndax ruy mo alagon iblis yépp comme conclusion rek la ñu bari di ci xaj ruy wax lu amul itam xol bu rap mo koy war ci nit ko xamne dafa am ñu ñu jëndé ndax tuba dafa né nit dafa ñu ñu ko bokk ñi ben orgueil wala ragal wala bëgg
bu ko mene na la bal ndax bal lu am tiyaba la bu mu la bal dañu ne day fayu na nga yom ci lu ko lam la toñe alquran ko won ak tu fa ak def dox bi ci nit ni dina bon ci mom muy top to ay di jambur wacc ay ay ba mom te ki lay top to ay ba man na am ya ko gëna bari fu ay ay mom mu te ko xam ko ni fat yow nga xam ko diko wax nga doli ñaar ay boole ci ay bop ba nek ak di leñuti ay di keneen di ko wax ngi bëgg ko wër ñu itam lu ñaawa jaawa ñaawla yi nga xamne itam moy nga wax nit lu ko naqari wala nga def ko ko ci teew nga xamne mu ngi ko tuddé jëw waye ak toñ la ben dang ko yeb wala dang ko dag bu mu ñu ko yoy yeb da kay mëna ci xol mu rap la bok ndax day sebab ak noño day sebab ak ndaye te julli ci kep ko len di feewale su ngor def ni rebb ki nga xamne moy dajul julit ni di digal tole ku nek lu bax ñu nek ben ko ku kuy jihad la ko xamne day jekki andak yonent yi ak sibiqo re ak shuhadaa kon li nga xamne mo gëna am solo rek moy bu lu fat fu adina jital ko kep ko rek lepp lu ñukoy yakal lu bañu lolu lu bax bax lepp lu ñukoy defal nga def ko lu bon bon ni fatli ko ne ëllëg dëgg moo fàttu ko ne doy sunkaram da kenn ku nekk da nga yéeg da nga toll ci sukuraat da nga ca nekk ba jëge ca yéeg ci sa bàmmeel si jëf rekkalite fekk boo si jógee ba dekk mu keroog yowmal xiyaame di ñu essaye bu fëfe ëf duut boobu doomu aadama yëpp jóg toog seen kaw bàmmeel lëndëm goo xam ne doo kenn du gis dara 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 jinni ak daañu ko fa toog soo ko jóg taxaw fëgg seen bopp jëm ca bërëb ba daal ku ci nekk booy dem jëf wala leral ñoon ñu day jaar te rab yi ak pousse yi ak fonte yi dañ ci di yëpp nekk ci diggante bi kon kuup kuy dund rek am nga la doy mooy fexe ba fexe lulu mosal ëllëg te nag nga wan suñu borom fek ñàkk kàttan di ko ko ñaan moom mu dund lil la manal la nga xam ne moo lay jëriñ ñu nga dindi sa pëlé xiir la ci lu baax itam te jéggal na asalaamaaleykum mbay mbay ñaa gërëm mbay mbay ñaa gërëm ci kërëm jëgë kon mbokk yi ngeen jéggal na tàkkule dem ci yeneen ci bi wax naa ba kon wax naa guddi wax naa bëccëg waaye sama yeddee yi sama waay bi sama xaqli bi sama yeete bi